mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo di leen xamal ne tekkaaral bi ñu waxoon dem moo fi nekkoon ba tey parce que dem boo ko xoolee ci bët saalum réew mi ak penku réew mi rek la ñu amoon ay taw yoo xam ne diggante juróom fukki milimètres ak ñaar fukki milimètres lañu am ci gox-goxaan yu bëree bëri mais tekkaaral rek mi ngi commencé jeex ndànk parce que tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu ngi xaar ay taw ñu ngi koy xaar ci bët gànnaar réew mi bët saalum réew mi ak digg réew mi ak penku réew mi ak gox-goxaan yu bëri ñu ngi fay xaar ay taw ba tax na li ñuy xool nag bu ñu xoolee nataal niir ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam ne ñu ngi koy gis ñu ngi koy commencé gis mu wàllu bu baax daal di nekk ci biir Sahel bi parce que li ngeen gis lépp mu vert ay niir la yoo xam ne mi ngi commencé dugg ci biir réew mi na ko commencé ci ngoon gi jëm ci ëllëg di mën a indi ay taw ci gox-goxaan yu bëri parce que guusaay bi mi ngi fi présent na bu baax ci digg réew mi bët gànnaar réew mi bët saalum réew mi ak gox-goxaan yu bëri ñu ngi fay xaar ay taw ba tax na li ñuy gën a ràññeele tey ji ci guddi jëm ci ëllëg taw yooyu na tàmbali ci penku réew mi ak digg réew mi diggante Matam Bakel Tambacounda Kédougou mën a dem ba ci digg réew mi Kaffrine Kaolack ak côté Casamance bi foofu yëpp ñu ngi fay xaar ay taw bu ñu demee ba ci diggante Mbour Ndakaaru ak Thiès foofu tamit ay taw yu xaw yem nañ ko am ci guddi gi parce que foofu ay tepp nañ ko am ci guddi gi fi ci kaw nag tuuti ab asamaan su lëndëm la ñuy am ay niir yoo xam ne ñu ngi doxantu diggante Linguère Louga Ndar ba côté Podor foofu ay niir lañ fay am tàngaay bi nag fa muy gën a tuutee mooy Sédhiou mu am ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré juróom ñu am ko fële ca Ndakaaru ñaar fukki degré juróom-ñaar mooy tàngaay bi gën a fës mooy fële ca Ndar ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko fële ca Podor moom naka noonu Matam Bakel am ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré ñett ñu am ko diggante Tambacounda ak Kédougou donc bu ñu demee ba ci ëllëg si maanaam samedi suba bi ñu gisee maanaam asamaan si dana ubbeeku bu baax parce que nañ xaar ay taw ci gox-goxaan yu bari bu ñu xoolee ci penku réew mi bët gànnaar réew mi digg réew mi ak côté sowu réew mi yëpp ñu ngi fay xaar ay taw parce que situation bi na favorable bu baax parce que maanaam niir bi nga xam ne mooy indi muy niiru xambaar ba nga xam ne jóge na ci penku réew mi day dugg mën a indi ay taw ci gox-goxaan yu baree bari mu nekk lu xaw a maase par contre tàngaay bi nag fu muy gën a tuute mooy côté Ndar Dakar ak Thiès mu am fanweeri degré benn ñu am ko fële ca Ndar fanweeri degré benn ñu am ko Mbour fanweeri degré ñett ñu am ko fële ca Ziguinchor ak Sédhiou ak Kolda naka noonu fële Tambacounda fanweeri degré ñaar mais tàngaay fu muy gën a fese mooy Podor mu am fanweeri degré juróom foofu tam ñu ngi fay xaar ay taw donc mbokk yi bu ñu tënkee tuuti def ab taxaw seetlu ci nawetu ren bi fa mu commencé tey nañu am fukki fan ak juróom-ñett ci weeru saatinbar nawet bi tax samp na bu baax ba nga xoolee nawetu ren li mu taw ko daaw ba tax na ren ji li gën a fës mooy am nañ presque 1,000 milimètre ak juróom-ñeent téeméer maanaam ñaari 1,000 milimètre daanaka am nañ ko bu ñu xoolee fële ci bët gànnaar réew mi côté Ziguinchor ak côté bët Saalum réew mi diggante Ziguinchor ak Cap Skirring foofu léegi mu mat ñaari 1,000 milimètre parce que taw bi taxaw na fa bu baax boo leen xoolee Ziguinchor Kolda ba côté Vélingara fii yëpp 1,000 milimètre ak lu tegal am nañ ko ñaari 1,000 milimètre léegi mu daj fii ci côté diggante Ziguinchor ak Cap Skirring bu ñu demee ba ci digg bi tamit diggante juróom-ñetti téeméeri milimètre ak 1,000 milimètre am nañ ko ci côté Tambacounda Koungheul Nioro ba côté Kédougou foofu yëpp taxaw na boo leen xoolee Kédougou xaw naa tardé tuuti ren par rapport ak Ziguinchor parce que Kédougou jamono ñi daan am 1,000 milimètre ak lu tegal mais mi ngi ci 1,000 milimètre mi ngi koy soog a tàmbale bu ñu demee ba ci digg bi nag foofu tamit Linguère boo leen xoolee am na juróom-ñaari téeméeri milimètre donc Linguère taw na bu baax a baax moo war a mu xaw a verte nii gën a raw tuuti ay yeneen dëkk yi nga xam ne xaw na koo jege bu ñu demee ba ci kaw Podor am lu yées ñetti téeméeri milimètre la mais lu bari la ci Podor diggante Linguère Ranérou Ndar ba Ndakaaru foofu diggante ñetti téeméeri milimètre ak juróomi téeméeri milimètre am nañ ko fii ci diggante gox-goxaan yi donc bu ñu méngalee nawetu raa bi ak dendal am nañ avancement bu baax a baax donc li ñu ci teg mooy ñaan rek nawet bi yegg ak jàmm donc mbokk yi loolu lañ amoon di leen ko jox di leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam